Jambar production cosaan te ñëw anu jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen bu baax am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne ngeen baal ñu àq tuuti parce que baat bi dafa xaw a dee ndax tey nag dafa nekkoon ci li nga xamante ne moo bokkoon ci bis yu mag yuy tëj saison bi bis yu mag bu ñu waxee bis yu mag nag am na yeneen bis yoo xamante ni macha allah des na ci kanam ñuy féliciter képp koo xamante ni tey promoteur nga nekk ci làmb baal ma joxal ma kee moom maa koy jéggalu xam naa ne Xalil bu du cee wax dara waaye bu ta jàkk mbokk yi mu mel ni tey moo tombeeg le 26 juillet arène nationale Gaston production wooñu ci njiital ba di Makkan Mbeng boole ay xale yoo xamante ni macha allah am nañ jom mbooloo da leen di topp te làmb ji nekkoon na làmb joo xamante ne amateur yëpp tey yaakaar naa ne Siteu bu Ngor ak Jinne bu Ndaw ñoo leen indi stade li ko waral mooy dañu jaay seen combat ci signature yi ñoom ñaar ku ci nekk dafa xas-xas loo simmeeku état de forme yi macha allah ñëpp xam ne ñaari xale yi kat daj nañ ay coono waaye bëre bi ñu doon xaar ci ñoom bëre bi neex na mais gars yi amateurs yi bugguñu woon combat bi gaaw a jeex ndax xam nañ ni ñaari xale yëpp dañuy joxante ba yàlla suñ borom dogal kii di Siteu bu Ngor daan Jinne bu Ndaw jël bu amul benn werante ci kaw Jinne bu Ndaw nag contesté na nee na moom jël amul waaye arbitre c'est le maître du terrain ñun ñu ngi sukkandiku ci li nga xamante ni moom la arbitre bi wax moo waral tey ñu ñëw fii Ngor seet si Siteu bu Ngor fas yéene waxtaan ak moom ci ndam li nga xamante ne jóge na ci ndam nag moom dafa mel ni macha allah neex na lool de. waa jërëjëf maa lay fay waaw di wax ne gannaaw bi ñu sant yàlla juddi ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw di wax ne jërëjëf Serigne Touba jaaraama Cheikh Rafa Thioro ak sëñ Matar Mbacke di nuyu àdduna yëpp waaw rawatina Ndakaaru daal Ngor Yoff Waxaam Almadies Taraaw fukki penc ak ñaari 121 tund lébu yëpp su ma limee rek juum Ndakaaru jàpp banlieue bi fépp waaw fépp Médina Fass Asalam benn tali ñaari tali Grand Dakar Bisteri xam nga jàpp waagu ñaay Asalam raay ba ñëpp derkale ra booy derkale yi maa ngi bëgg bu baax a baax jàpp Grand Yoff fi xaar yàlla xam nga jàpp daal waaw jàpp Cambérène beeg lépp Grand Médine Parcelles Pikine Guédiawaye rawatina Diamaguène tamit maa di sant bu baax a baax Diamaguène bi yëpp waaw su ma ne may sa seeraas Tafa Kara amen naar rek tudd naa Diamaguène ak aada waaw tudd naa Diamaguène bi sant naa ñëpp caaray ba Tëngéej waaw Ndakaaru daal fépp àdduna daal waaw. macha allah Siteu li ñuy waxtaanee mooy combat bi taxawaay bi ci nan la taxawee yow yaa laaj Jinne promoteur bi moo woote proposé la ko dégg naa sax bañ nga bañ ba sonn loolu mën nga ci indi ay leer. non Jinne la maa toppoon li ma laaj rek ma xam ne waaw dañoo war a bëre waaw man li ma waxoon rek muy guddi yi mbër laa guddi yi di ñëw mbër laay doon. guddi yi mbër nga. waaw guddi yi di ñëw mbër ngay doon. mbër laay doon dañ maa nax si làmb weesu doo woon nekk woon ba. non dañ maa nax si làmb waaw ma daan toog sama ruux gaa di làmb sama kaw waaw léegi gaa fi ñuy dem laay dem ni ñuy làmbee laay làmbee. ñan ñoo doon làmb sa kaw say adversaire. non ñëpp waaw Jinne moom bi mu may laaj lépp waaw boobu daal xam naa ne dinañ bëre waaw maa yow nekkoon si li ma war a làmba ñëkkante la rek waaw ñëkkante la rek rawatina bis waaw bu ma pare na bañ ma woowee waxaale bi matul 24 heures matul sax 2 heures de temps waaw matul sax 2 heures de temps. yow yaa ko jëlee sa bopp wala say agent. waaye matul sax 2 heures de temps. yow yaa ko jëlee sa bopp. maa ko jëlee sama bopp waaw maa ko jëlee sama bopp moom. Jinne bëreeg ay génération ñëpp mu def leen baat ak tontu ñii def leen a duma daan leen ñii def leen a jàpp daan nga jël ko amateuru làmb yëpp ne dañuy ñëw seetaan si Siteu bu Ngor daanu ñibbi parce que loolu mooy réalité làmb parce que ki mu jël daf ko mën daf ko doole daf ko dàq bëri. boobu loolu noo ko def boole. waaw loolu du dara man ñëw moom pour damaa ñëw pour jël sama ndam dem sama yoon man nee naa la sama génération li may wax chaque jour xanaa cer jiitu ma si bés boobu rek mais ñi ma xam dëgg ñoom xam nañ bi may dégg gi nay jàpp ak nangam takkal sa ngemb nangam dama ko gën a yombalal bàyyi ngembale mu yemb ak noonu ndir mu am fu mu téye man ñi ma xam dëgg ba may bëre ba damay jàpp mu bëri ñu ne jéena te niñ toogee ñu la daan toogee bu ñuy waaj a ngemb ba ne leen nu ngeen bëggee ma daanee ko ñu ne man nangam wala nangam te buñ demee noonu laay bëree
tànk mën naa ko jekkoo ba ne jël sax noonu laay daan. ak jinne du benn parce que jinne du mbër mooy wax nu ngeen bëggee ma daanee ko ñu wax nga daan parce que signature bi xas-xas. dara moom mooy jinne bu ndaw bi maay bu mag bi waaw loolu dara signature si làmb la woon rek de loolu làmb rek waaw moom mu nangoo nekk jinne bu ndaw man nangoo nekk jinne bu mag de loolu làmb rek. yàgg ngeen ci digg géew bi arbitre bi di bàyyi Tapha Mbeur pour mu tuus ngeen taxaw ci digg géew bi moment boobu yéen ñaar weccante woo leen benn kàddu. non weccante ñu dara dafa ñëw am lu ma sotti rek waaw lu benn affaire bu ma sotti rek loo xam te ne day tojal mbër rek waaw mu këpp ma ko ma xam ne lu dara damay làmb rek waaw. gis naa mu wër la ndomba gis naa mu bëgg la wër gis naa la wuy ma fi ñëwal rek yooyu moo mënu ñàkk gis naa la nga bëgg ko mu bëgg la wër benn moment nga am loo jël ti daw di ko karkare boobu làmb jooju moment boobu da ngeen doon lijjanti seen làmb wala yéen a woon ci benn. dama lijjanti ñëw ma pour lijjanti làmb damaa ñëw pour daan dem ñibbi li ma indi rek laa def ñëw ma pour lijjanti làmb ñëw ma pour génnee saraxu lijjanti damaa ñëwoon pour daan ñibbi rek loolu rek moo ma indi woon si bis bi. ñëwal ma ci combat. combat du dara waaw man li ma waxoon rek li ma ko waxoon signature bi rek waaw dafa neexul gëm nag rawatina nag comprendre nga seetaan naa yenn plateau yi sax loolu xam nga rek du dara yenn bu ñuy waxati nañ xam lu ñuy wax parce que ñooñu damay jàpp ne ñooñu tey lañ si làmb rek waaw fekkee ñu suñu démb comprendre nga waaw analyser nañ lu leen neex. analyser nañ seen xalaat parce que analyse xalaat la. analyser nañ lu neex plateau directeur Gilles bi yëpp maa ngi doon déglu analyser nañ lu neex seen xalaat waaw léegi tey buñ génnaatee nañ continuer di wax seen xalaat rek. mais des fois mun ngaa analyser mbër mi ñëw wane contre nature par rapport ak ñu nga jàppoon est-ce que tey dañoo analyser que ne Siteu jinne moo ko xaw a sàcc doole moo ko ëpp salañ ci biir bëggeew moo ko ëpp li nga ñëw wane sa bopp est-ce que loolu taxul sax tey nga gën a joxe sa bakkan ci làmb ji. non man làmb ji bu dul wax gii di wax sax man xam naa li ma si wax. ko amateur yëpp xam nañ ni combat bi daj nga ci coon. non combat bi yàlla xam na ne bi ma koy jël kafe ga lañ toog nii lañ toogee nii rek matul un presque bi mu li si desoon 1 mois 20 jours la woon bi ma koy jël combat bi 1 mois 20 jours laa ko jël mais dëgg la maa ngi nekkoon samay entraîneur nekk di jàppale ñi amoon combat contact ak lépp depuis ñu génne tabaski ba léegi moom laa ñëw rek continuer waat même rythme rek waaw di sant ku si mel ni sama équipe bi yëpp ndëkk waaw équipe bi yëpp duñ ma bàyyi ma fenn kii booy virage mi ak kan ñoom Bokar ay gars yi ay ñoom Mbacke yeneen gars yi équipe bi ñoom Fëgal a gars yi ñoom Xeeru Ngor ñoom Birigal maa ngi koy nuyu dafa bougé maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko wane mbër maa ngi ñëw waaw ma koy nuyu bu baax combat bi dafa taxaw ñëpp gën ma ko bëgg ñi dañ loon xulóog man sax si yee entraînement barke Serigne Touba damay dem ba mu jënd gi lool damay sonn damay def ne pas déranger sama téléphone dama siy xool ni mu xam ne kii lii la ma meree barke Serigne Touba Mbacke ñu liggéey si bu baax billaay walaay taalaay ak liiru bi liiru ma koy félicité bu baax tamit. ñëw ma ci combat bi yéen ñaar ni ngeen bëree ni action bi amee ak lan moo fa jot a xew. waaw du dara moom pied gauche la man pied droit laa comprendre nga moom pied gauche la man pied droit laa moom mu am lu mu fooree bi mooy loxo beneen bi man ma fooree sama loxo bi ma fooree moom laa ko jox parce que man mbër fi ma lay nattee rek mbër buñ suñuy baaraam buñ laalantee rek xam naa ndax maa la ëpp doole. loolu mbër mu mag waxoon na ma ko mu mag a mag nee na su ma la nuyoo rek dinaa xam ba xam maa la. yàlla xam na loolu signature lépp laa xam ne maa wax naa ko signature ma ne ko du ginne bi mooy daan Siteu maa la ëpp doole te bi mu koree baaraam ma xam ne moom li mu avantage moom day xaar day téye samay baaraam pour dóor te li ma bëgg foog ma may ko moom mu dóor li ma bëgg mooy jàpp ko moom li gars yi naan jàppante bi jàppante mënoon naa ñëw taxaw sampu xeex comprendre nga mais da di ndaama rek dafa féetee suuf te bëgguma làmb ji bëgguma si woon def benn erreur damaa ñëwoon pour daan ñibbisee moo tax ma bàyyi ko ba fi muy xàcceeku bi ma dugal sama loxo jàpp ko waaw action yi mënoon na gën a daanoo nii action bi ñorul sax maa ko yaakamti. lu tax action bi ñorul. boo seetee si biir dama ko jàpp rek jekkal sama loxo rek dóor ko dóor bi ma ko dóor noonu maa bëgg mu fayu buy fayu day boole ñaari tànk yi pour dóor fi muy fayu fa laa ko filee te action bi ñorul bu ñoroon day tëdd taal ñeret
bi nga koy fel bu ñoroon kon doo ko wër. day tëdd taali ñaret. bilaay. après nga fel ko ci moment boobu. nga fel ko mu rëpp wër ko ndomba mu jege saako yi. waaw mu rëpp. def 4 appuis waaw. mun a am possibilité génn saako yi mun a am possibilité bëre ci moment boobu. foofu bëre xaju fa sama xol a rafet rek dama ko doon dóori ci ba mu lokk ba mu yàbbi protest. mënoon nga ko non bu baax bilaay. ñool ak ndaama yéege naa ko ba susu ko keñ taru naa ko keñ lu mu daw buy daw tamit dama koy taruwaat mais xam nga rek waaw yàlla baax na ko waa bilaay. est-ce que def na kàddu ndax moom dafa bañ. non moom mën na bañ. arbitre bi daal lu mu ñëwee na angle beneen bi génn na 4 appuis bi. waaw te ba léegi benn angle lañ am man xam naa ne teg na 4 appuis. yow xam nga man xam naa loolu waaw. ci moment boobu bu doon VAR def na ngeen bëre waat di nga bëre waat. moom laa ko doon bëgg. bilaay walaay moom laa ko doon bëgg. bilaay dégg li ma la wax damaa ñëwoon pour contact laa la wax waaw pour làmba respecté ma. nga daan jinne dem ci moom bi nga demee foofu di ko encouragé am na ay kàddu yu ngeen weccante lan la. waaw dama na ko mbër war naa la daan su ma la daanee yow champion nga xam nga rek xam nga defet rek dafa metti moom mu ne bu ma laal affaire yooyu noonu waaw xam nga defet moom dafa metti waaw man nga ko bañ a wax sa doo ko tey defet moo mel noonu quoi jaar nañ si waaw loolu la ma wax amaane waaw ma koy encouragé bu baax di ko wax ne kii la daan bi nga koy jël da nga kaa xamul bi nga koy topp tamit di ko laajte da nga kaa xamul boo ko xamoon li may wax sa jour rek bu di toog di laaj Siteu si média yomb na trop mais bu làmb ji taxawee benn la des na une semaine nga dugg say mbokk génn dina la am nga làmb waaw dina la am nga làmb bu baax a baax di sant magi dëkk bi yëpp nag magi dëkk bi maa leen di sant bu baax waaw. macha allah mu mel ni jaraaf fi li ko rëccoon daa mel ni commencé na cee jot de wala jot na ci. mu koy teen ni dama am lu ma signé samay supporters. am na. roi des arènes si kàttanu yàlla. kañ. te bu dee coono moo koy may ak liggéey ak fulla ak fayda ak nekk sa ruux dinaa ko doon. kañ. si kàttanu yàlla. kañ. dinañ ma jox app bi léegi bu jotee rek di ngeen si teg seen bët. incha allah cet. daan nga jinne fan nga jëm. fi ma jëm si làmb rek mënuma génn làmb. ñaan ku ma làmb boole rek. toogaay bi sax warul yàgg. bilaay début saison war naa bëre waat. Parcelles Pikine Guédiawaye wala da ngay dellu Kër Massar bi nga jóge woon. fu mu mënti doon. fu mu mënti doon. est-ce que am nga fa amatuma fa adversaire. Pikine ah. Pikine am naa adversaire yu bare. ah Kër Massar amatoo fa adversaire. Kër Massar non non. jeexal nga fa. waaw. Pikine. Pikine am naa fay adversaire yu bare. non ñu laa ma boole rek. ñu ma laa ma boole rek. bilaay. bilaay. non Pokola daa ne ci contrat baal ma rek. bilaay walaay. gars yi ñu ngi naan Pokola waaye am na ñeneen ñoo mun. waaw Pokola ma koy ñaanal tan rek moom dafa nekk si contrat ma koy ñaanal wérgu yaram bu baax a baax a baax waaw di ko wax ne dañ koy jàppale mu faju bu baax a baax man daal maa ngi si làmb am nga fa foo dem man maa ngi si làmb fépp waaw. Parcelles ñun nga fa war a mën a. man daal maa ngi si làmb rek jiili bilaay man ma wax dara maa ngi si làmb daal bilaay kontaan naa bu baax a baax kontaan naa bu baax. macha allah waaw ci mbooloo jàppoon nañ ni mbooloo Siteu bu Ngor dina wàññeeku tey parce que làmb léegi dañ ko gis mbër muy wàccee mbooloo mu bari soo amee defet wala boo nekkee ci yenn faiblesse yi say supporters ñu baree bare dañuy daw mais démb la ñu nekk arène nationale Ceddo mu ngi nii doy na ma seede carte fantasy ñu ne Siteu jënd na 14 bloc te yamu ca lan moo tax say supporters gëm-gëm boobu sa diggante ak ñoom lan la ba nga mën a jënd 14. waaw dara ñoom dañu ànd si lépp rek bilaay ñu ku fi nekk fii mën naa la wax turam wala fi mu dëkk wala sant dañ ko dund quoi loolu dara bilaay te loolu teg la rek bi nga koy jënd xaalis billet. da ngeen di joxe xaalis bi liquide. xaalis billet teg bilaay moo tax xam nga rek dañoo toll si làmb te gars yi li ñuy dund ni dàquñu ñu ko. gars yi li ñuy dund dàquñu ñu ko bilaay walaay am nañ champion nag te dinañ xam ne am nañ champion bu baax a baax man du ma mbarum taan man mbar laa ah du bëggee 22 îles yëpp maa leen di sant waaw
Munde waa Munde maa leen di sant bu baax a baax di ko teg su loxo buuba Munde waaw maa leen di sant bu baax waa ñoojoor ñëpp janguwaar fépp jàpp Joal tamit maa leen di sant bu baax Joal maa leen di sant Fadiouth bu baax a baax Joal bi yëpp maa leen di sant bu baax waaw képp ku may ñaanal rek sant naa la bu baax gërëm naa la bu baax a baax a baax képp ku may ñaanal sant naa la bu baax gërëm naa la bu baax képp ku bàyyi say yitte ñëw fi ndir Siteu di samay ñaanal ma man sant naa la gërëm naa la bu baax a baax waaw di sant daal 22 ili maa leen di sant bu baax 22 ili yëpp maa leen di sant bu baax di sant waa Ngor bu baax a baax a baax ñaanal nañ ma bu baax waaw ñaanal nañ ma bu baax a baax a baax ñaanal nañ ma bu baax bilaay waaw ñaanal waaw di sant ak ngërëm rek waaw jantal Mara ma koy sant bu baax a baax waaw moom sonn na si làmb ji Abdou tamit sonn na si làmb ji Abdou Joal waaw ma leen di sant daal bu baax a baax a baax xam nga waaw ak ñi fi nekkul ak ñi fi nekk ñëpp ak képp ku toog sa kër di ñaanal Siteu rek sant naa la gërëm naa la bu baax a baax di sant àdduna yëpp waaw rawatina tamit ñi ma jàppale tamit metti woon na lool waaw Njoogu ma koy sant bu baax Njoogu tey parking bi oto yëpp la génneel oto yi muy jaay sax da ko génneel barke Serigne Touba oto yëpp la génneel yëkkati xaalis bu baree bare sarax bu ma ne ko Njoogu ni mu ne ma kaay démb la si mujjee ñu dem ba banque bi Roos Doore bii nii du tëj ñu dem ba si gab bi mu retiré démb minuit la mujjee jox ma caabi oto yëpp si plein tey ñu toog di joyaat ak oto mu génn oto yi si parking bi yëpp Njoogu ma koy sant bu baax ay xaritam yëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax lu si mel ni Zeus alay sant bu baax a baax a baax a baax Zeus Brésil ma koy sant bu baax waaw Zeus jàpp na Zeus sama waay la ak rawatina tamit soose doomu ndayam mafia bi daal ñu ñooy même benn mafia la ñu ñooñu ñëpp waaw ñu ñooñu benn mafia la soose États-Unis ma leen di sant bu baax a baax a baax dañoo yëkkati seen alal xool liñ amul woo ay sëriñ dugal si appel ñaata ngay fayeku am nangam kii ñaata am nangam barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke billaay walaay taalaay ma leen di sant bu baax a baax sonn nañ si làmb ji lool comprendre nga ma leen di sant ku si mel ni daaxa tamit ma koy sant bu baax a baax dafay engagé ay ñaankat moom ndir ñu jàppale ma ndir ñu ñaanal ma ma koy sant bu baax a baax a baax doomi Farba Ngom di sant papaam tamit Farba Ngom ma leen di sant bu baax a baax a baax di sant waa Fuuta maa leen di sant Fuuta añam bi ñëpp maa leen di sant bu baax a baax waaw gis naa ñaani gis naa lépp woon ñàkk bañ a daan fii yëpp dem nga fa ay Fuuta ak ay añam ak ay waaw bilaay nii rek non loolu dara waaw loolu dara bilaay dañu làmb rek làmb moo ko laaj quoi xam nga rek làmb bu fa tolloo rek tollu na fa di gërëm tamit maire yi yëpp maire yeeg ñi newoon si waañ bi ñëpp samay maam ak samay yaay yëpp maa leen di gërëm sama papa yeeg ñëpp ma leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax ak ñiy taaloon seen mbotoog ñiy dem essence ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax ñiy jënd seen essence daga seen billet tamit ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax amu seen fay di leen ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér gu yaram di leen wax ne incha allah rabbi lii du dara waaw man maa leen ko digoon début saison bi ma leen 3 combats incha allah 3 victoire yàlla def na saison bi tëj na waaw bor bi dama koy gën a yokkaat rek incha allahu rabbi bu soobee yàlla incha allah naa jëlaat beneen làmb ñu ne ñëpp nag waaw Siteu tey lay dee incha allah moom ay doo bëree mbëru Ndakaaru non mooy loolu laay bàyyi mooy loolu doo bëree mbëru Ndakaaru mooy loolu man damay liggéey rek mooy loolu aara mënuñu bëre aara moom làmb mënuñu boole si kaw suuf aara làmb sax boole ñu aara làmb sax boole ñu ay magaar rek lañ aara làmb boole ñu waaw làmb boole ñu waaw di sant sama kosu yëpp waaw di sant sama kosu yëpp waaw may sax ma koy sant bu baax a baax kii nii barke Serigne Touba Mbacke mbapat lañ ànd ba ni may wax ak yow te jàmm gën lay jóge waaw barke Serigne Touba Mbacke waaw di gërëm mbër yëpp nag mbër yëpp su ma ne diw ak diw rek damay jum mbëru Yoof Waxaam alma di beeg taraawo bi yëpp maa ngi sant mbër yëpp rawatina mbëri Ndakaaru yëpp maa leen di sant di leen gërëm waaw njoogu bi ma la doon wax moo nekk nii waaw njoogu moo nekk nii waaw
waaw ana njoogo yi nii waaw moom jàmbaar la bilaay waaw kontaan bu baax waaw. kon jërëjëf mbokk yi Khalil maa leen di jaajëfal bu baax a baax yaakaar naa ne. waaw rawatina booy Fass yi tamit maa leen di sant bu baax a baax booy Fass yëpp waaw di ko teg waaw su loxo njaago waaw kon ni ma ko waxee di sant waa Louga maxu Louga ma koy sant bu baax a baax waaw maxu jàmbaar la ma koy sant bu baax xulaar ñëpp Omar Yoff ñëpp ñoom xulaar xam nga ñoom ñëpp gars yi mafia bi daal barke Serigne Touba mafia caatu Yoff yi ñëpp maa leen di sant di leen gërëm waaw sama yaay Xari Diop xam nga sama papa Elas xam nga Ibou Ndar Xobe Mati Lay Samba Papa Samba ñëpp ma sant leen gërëm leen bu baax a baax sama yaay aju bëgguma ma koy sant bu baax a baax waaw dafa am suñu benn tout tànk bu laaxu waaw moom dafa laaxu démb dafa def soog waaw ma koy jaale ñëpp almadi bi ñëpp maa leen koy jaale Sirif dafa def démb soog démb la laaxu Sirif suñu benn tout tànk la ma koy jaale ñëpp ngor bi yëpp waaw incha allahu rabbi mu ñu koy ñaanal waaw yaa na suuf oyof si kawam moo tax sax mu demee nii ma koy ñaanal bu baax a baax ñaanal àdduna yëpp waaw di wax ne waaw lépp lu xamante ne dund nañ ko si làmba ji rek si lu xamante ne dafa teggi ne rek ñu ngi jégalu waaw di wax ne sama rakk day cant suba sama rakk bu jigéen Fatou ñoo bokk ndey ak baay incha allah ma si woo àdduna yëpp waaw si yar ak teggin incha allah rabbi di sant àdduna yëpp incha allah waaw. jërëjëf mbokk yi di jaajëfal bu baax a baax 4 Fantastique yi yaakaar naa ni gis nañ liggéey bu rafet bi nga xamante ne liggéey ngeen ko démb arène nationale mu mel ni combat yi xew tey lépp waxtaane woon nañ ko mu mel ni gars yi vraiment gisoon nañu lépp ñu leen di jaajëfal bu baax dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf. Jambar Production cosaan te ñëw anu saala